jaaraama Seex Ahmed Tijaan ndax Cheikh Abdul Qadir al-Jaylani radiyallahu taala anhu bi mu feebaree mujj feebaram te doom bi ñëw ci bopp bi te yi ci yaram wi bés ñu koy góor gi yaram wi dafa metti mu ni ko yaa ko yëg mu ni doom bi yaa ko yëg mu ni ko déedéet mu ni ko ku la wax ni dafa metti mu ni ko ku la wax ni dafa metti mu ni ko xol moo di nit te boo ko xasee jaay yàlla dara dootu ko dal mu ni ko te xol bu ko dara dalul yaram dara dalu ko waaw te loolu mooy dëgg ki xëy xëy jaay xolam yàlla dara metteetu ko dara metteetu ko du doyati ci benn xaal waaw bu tëddee feebar kontaan na ndax tëraay ba tëraayu yàlla la bu yoree jóg kontaan na ndax jóg ko jógu yàlla la bu wujjee boroomam kontaan na ndax ñibbi ga ñibbi yàlla la ku jaay sa xol rek jaay nga lu baax